ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq defal ñu taysiir réew mi yàlla dolli fi jàmm comme niñ koy waxee daa iman ba lii xew ci réewi Afrique yépp mu bañ fee am coup d'état bële am ca Gabon yàlla na fa yem waaye toujours ma wax ne loolu ay message la ay leçon la malheureusement ñun nag duñ lire leçon yooyu parce que arrangé wuñu message yooyu duñ ko lire parce que dañ ne ay nit yu spécial lañ ci Afrique waaye li wér mooy bi muy déparé Mali ku waxoon Niger di ngeen ci bokk duñ ko gëm bi mu yegsee Guinée ku waxoon ne bési ngi ñëw Gabon lay doon duñ ko gëm parce que famille Bongo jàppoon nañ ne ñoom dee rek moo leen di taxalee pouvoir waaye loolu ku xam yàlla doo ko gëm parce que da ngay xam ne nattuwaay yi yàlla moo koy natt mooy décider fi mbir yi di jeexee ak fu mu dul jeexee su àpp ba jotee mu sànni la message te jógoo mu yëkkatil la boppam ca anam boo xam ne mën na bañ a rafet waaye leçon yi ci àddina war a jàng njiitu réew yi war ko ci jàng mooy yàlla may la kàttanu nga am doole ju toll ni xëy ab dëkkub lëm Gabon ba mu daj nga couper seen internet comme ni ñu ko defee woon fii ci réew mi kenn mënul am accès ci dara ba pare yow nga taal sa télévision wu bopp yaag ñi nga àndal foo bëggee communiquer ñi ci des ñëpp nga xañ leen àddina ñu ne këm mu toog ci biir ñëpp balaak yàlla nag kenn yëngatuwul 2 jours après doole jooju nga yoroon yàlla jox ko keneen mu tijjiwaat internet boobu tëj la yow musu ko woon foog ci àddina te kenn xalaatu ko woon it nag moom mi tëjoon internet ñu tijji ko ñëpp di firi di wax ci àddina bi fu nekk moom ñu tëj ko ci benn kër mu yërnduwaat di jaari ci fenêtre internet ba mu tëjoon ndax télé ba mu daan waxee ka ko fa wuutu nangu na ko di ca wax soxlaam mu mujj di jaar ca internet ba di woote wallu pour ku ko dimbali fa mu nekk lii jom la yéen ba nga xamee ne internet bi du lu baax te na fay jaaralay kàddu lu bon dong nga fay jaar te fitna la ñuy yee ci dëkk moo taxoon nga tëj ko yow la fay def te ba mu génnee lam fa njëkk a def mooy woote ne ñi ànd ak moom nan jóg yëngal dëkk bi nan jóg yëngal pour moom ñu bàyyi ko te kat loolu la ñuy tëjee internet pour kenn bañ a yëngu après nga nekk ci position boobu di woote li nga doon tere caaxaan baaxul moo tax man nag yooyu laay bañ ñu def ko ci nopp nit ñi dafa bëri ñu la gëmloo ne internet baaxul te bis bu ñu wàccee pouvoir ba ñu nekk ñoo cay ëpp doole ñëpp jàmm ñoo gën a ñàkk ñëpp jàmm dara jàmm doxul ci ñoom waaye comme dañu nekk ci position wu am doole duñ ko yëg bis bu ñu néewee doole ku fi wax ñu wax la lu bon te internet bii dong la ñuy utiliser àddina bi moo tasee noonu foofu la nekk kenn nekk